الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام بالهدى ونكت في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما أعظمه عبدا وسيدا وأكرمه أصلا ومحتدا وأبهره صدرا وموردا وأطهره مضجعا ومولدا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غيوث الندى وليوث العدى صلاة وسلاما دائمين من اليوم إلى أن يبعث الناس غدا. بقي ستان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلسنا نبنى اليوم تسن إميشن أبرش النهج بيغيني أم تلات بنيك تي وقت بي إن لين بنين تم وقتان وخمن بي إن شاء الله تعالى japp nañu ne dina len amal solo tomb bobu ñu ngi jëm ci lu ñuy wax dawru nukhba ad-diniya fi al-mashru' as-siyasi al-watani. Lool la ci dolli, manam lan moy rôle l'élite religieuse ci li nga xamé ne moy processus bi dox bu politique bi dox ci dëkk bi. Lan mo ci sen rôle, lan mo ci sen wal. So gisé nak ñu tan thème bobu lé dafa nek lo xamné li jamono moko laaj, ndax té gis ngeen né ñi ngi dëgmal ay yëngu yo xamné yi lépp ci walu politique la jëm, ñëpp di ci joxé seeni xalaat ak seeni réflexion. Ñu japp né dina rafet, dina bax, dina jaadu ñu nit ñu wo fi ci seen plateau ay borom xam xam yo xamne yi dana lañ ko jangatal ci angle islamique bo xamne bi bu leer lay doon ngeen xam ñoñu nga xamé na ñomit élite lañu ci réew mi ñepp xam leen ñu bari ko ci dakk ci ñun am ci kenn wala ci ñenn ñu mu delu ci ñoñu ñu xam lan moy wara nek sen rôle ñomit ci processus bi nga xamé ne moy dox ci dëkk bi ci walu politique bi ko défé ñu wowal leen fi ñaar ño xamne ñi insha Allah ta'ala japp nañu ne yag ngeen leen fi gis, te sa yu ngeen leen fi gisee rek buñu waxé buñu paré ci émission bi ngeen xamné ñu am tamakkun wax nañu, ñu am maîtrise ci sujet biñu leen wax biñu leen jox wax nañu. Ñoñu lañ moy kan ki ci jitu moy sama mak sama xarit al oustad makhtar kebe danaka moy suñu conseiller ci barnaamage bi ci émission bi, ndax gis ngeen bi mu tambalé ba tay sa yu ñu amé sujet yo xamné yu brûlant la yu ñu wara waxtané mu laaj xam xam ak maîtrise mom dañ koy wo, té sa yu fi ñëwé rek man mi nga xamé na may présentateur bi may ñëk contane may ñëk jëruñ ci ay waxam motax duñ ko bayyi. Sa yu ñu amé sujet yu mënen wo ko mom mo jitt rassemblement islamique du Sénégal lépp lo xamné dafa yittel l'islam ci réew mi Makhtar Kebe sa yo démé dang ko fekk fofu wala mu fekk la fa. Ana oustad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Tanja ma ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi nga xamné ñoo nuy sétane ci sa émission bu am solo bi nga xamné bokk na ci émission yi nga xamné yi gëna am solo ci ñi garal l'islam ci réew mi. Di la ñaanal yalla mu defal la tawfiq, defal tawfiq ñu ñuy dégg. Di nuyu suma xarit, suma doomu nday, suma mbokk mi nga xam ne moom laa bokkal waxtaan bi. Inshallah. Li ci des moom it moom sama rakk la. Al oustad Tahir Fall moom it kenn du ko présenté Sénégal ak bitim réew. Ndax yëngu-yëngoom yëpp alquran la, daara la, jàngale la, yeete la. Bu waxee di ngeen ko xam. Woo naa ko fii ay yoon ci ay sujet yu différent. Ñu koy débattre waaye moom it macha allah sujet buñ ko mos a woo rek dangay sentir ne kii wax am na une maîtrise complète ci li muy wax, moo tax ñu woo ko sujet bi. Assalaamualeykum ya oustad wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya oustad Cheikh Tanja maa ngi lay nuyu, di am mbégte lool dellu siwaat ci plateau bu taaru bu yànj bu neex bi bu am solo bi muy annah ji.
di nuyu sama mbokk sama xarit sama doom nday al oustad mokhtar kebe di nuyu tam mbollem téléspectateurs yi di am bekté dal mu reuy ndax émission bi ni mi doxé xam xamé gi ak tégué ci yoon gi ak fulé ki koy def ak ubbiku dennu ki koy def sawar lo nañu ñu mëna ñëw partager ak yeen li nga xamni mo nekk ci plateau bi jeur ngeen jëf kon mbokk yi nañ lañ ko waxé dañuy tabbi ci waxtaan wi ñu tambali ci al oustad mokhtar sama ndeyjor oustad mokhtar yalla subhanahu wa ta'ala mo bind aduna am fu mu bëgg mu jaaré fa am ñu mu sass ñu exécuter ko loolu mu bëgg nit ñi jaar fa ndax aduna kenn du fi dëkk dañ fi nekk provisoirement waye nekk giñ fi nekk yalla subhanahu wa ta'ala dafa bëgg mu nekk nekkin gu ñong ba bañuy koy wuy ji motax mu wutal ñu ay yoon yo xamne yi ay teur yo xamne yi dañ cey jaar ngir suñu ko nekk ci aduna mëna ñom wacce ñu diiné diiné dafa am ñukoy jëmmal ñoo ñu ay nit lañuy doon ñu am rôle yu ñu wara dox ci ko suuf muy dox rôle yu am solo bu ñu né nak yalla mo bind jamono yalla mo wacce diiné yalla mo wacce nit ñoo xamne ñoy jëmmal diiné joju kon ñoo ñu japp na né lepp lu soxal yëngu yëngu doom adam rek ci bëpp bor bu mu mënti doon rek war nañ ci am seenu kaddu ci sama xalaat te ngeen ñu yangalon ñi ngeen ne politique wessu wul ludul niko ibn aqil definiré al baghdadi mune al politique dal moy at tadabir allati yad'uha al insanu fil ard fayakunu ma'aha aqraba ila al salah wa ab'ada an al fasad politique moy ay teur rek yo xamne yi dañ koy tek buñ ci jaaré ñu jëm ci li ñuy jëriñ moy ci lo xamne daf ñuy lor kon nitu diiné yi nga xamé ñoy élite bi ndax buñuy wax nukhba lañuy wax waxu ñu ñëpp nukhba moy élite bi ñoñu lañu bëggu yeen ñaar ñi ñu jangat ak yeen tay lan moy ñom seen dawr seen rôle ci li nga xamé né mi ngi xew ci suñu sahabi moy suñu espace bi ci walu yëngu yëngu politique ñom lan mo ci seen rôle lan lañ ci wara taxawé lolu dal oustad lañu bëgg tambalé ak yow inshallah alhamdullah et pour ñu waxtaan ci tombe bobu il faut ñu bayyi xel que ni l'islam diiné la jo xamné dafa dajalé dafa daj dafa ndar képpé lepp lo xamné li yëngutu doom adama la ak yitém borom bi subhanahu wa ta'ala aussi dafa garantir nit ñi ci kaw suuf ñaari yëf benn bi diiné mo koy doxal moy li ñuy tuddé al huda njub nga xamné moy orientation bi jaar yoon nga xamné depuis doom adama na ci kaw suuf ca mam adama ba ci ñu jonne yalla tay toujours mo ngi fi di nek ak doom adama benen bi mu ko garantirel moy li muy jëfëndiko ba tax nekkinam jak ci kaw suuf lolu toujours mo ngi fi muy ressources yi nga xamné moy tax nekkuk doom adama jaar yoon té mom borom bi muy fi andi doom adama mission bi mu ko sante moy ñaar yoy mu combiner len mu combiner al huda bi nga xamne moy njub ak processus yi nga xamne mom lañu wara jariño ci kaw suuf nga xamne lolu moy tadabir yi ngay wax tereelin yi nga xamne mom la nit ñi bonk penc mi di tereel ba nga xamne dinañu nekk ci njub té li nga xamne moy yi len borom bi jox ci kaw suuf ngir ñu jariño ko dinañ ko jariño ci nu mu gëna jaggé c'est-à-dire kenn ku ci ne di nga nekk ci situation mëna dund ci teranga lolu bu fekké ne moy doxalinu politique lolu naka jek diiné nitu diiné la ko mësa sante
lolu moy mission yonenté yi yonenté bi ñuy ñew ñaar lañu doon régler nan lañuy fexé ba doom adama ñu libéré ko ci teunk yi kay teunk par rapport ak mu mëna dund ñub ak nan lañuy fexé ba yar ko défar ko ba mu mëna efficace ngir processus de développement bi mu wara am ci pencëm mu mën ko jëfandiko moy liñuy wax budé ci suñu langage té ñu dañu bëgg libérer nit ñi ci pression yeb bañu mom sen bop jox leen orientation yo xamné dinañu mëna dox lolu nitu diine rek loko yalla musti sante moy mission yonenté moy buñu ñëwé ngir tazkiya bañu doon waxtané buñu bu kenn fogné tazkiya pour affaireu défar roh rek la mais tazkiya élément bu fondamental la ci développement tank amul développement day soxé man nga nak tabax ay building défar ay gratte-ciel fenn fu ne nga xoti fa yoon mais bu boba mu ngay doon rek ci la borom bi doon wax wa fir'auna dhil awtad développement bo xamné bi développement jëfënduku kay yi dana bari mais nit du mo bopam nit du nando ak mission lolu kiko mëna def moy nitu dina lolu dinañ ci ñew ci kanam bo gisé soxé yi am ci suñu doxalin ci suñu réew yi ak ci aduna tay bi sax conséquenceu soriel biñu soriel nitu dine ci processu liggéey yow yaangi jang ci al bukhari mu doon wax na kanat banu israël ta susuhumul anbiya nena benu israël ñi mësa doxal seen bir yépp saytu ko moy yonenté yi c'est-à-dire ñuko yalla sante ne len jël len ma nit ñi ngeen tégal ma ci yoon tété len bé ñu dund al huda créer développement néna lolu yalla ab yonent rek la ko mëna mus de sante même ci ibrahima wajibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imaman gis nga qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin donc ñi mas di doxal mbiru jamono di gind nit ñi ñom musa nek yonent yi donc yonent yi ñi len don moy élite bi ngay wax ni élite bi mo composé wo borom xam xamu diiné yi serigne daara yi yarkatu nit ñi ñi nga xamné défar ruuxu doom adama ak jikkom yittel na leen ñoñu ño don mission bobu mais dafa am lu xew moy mission bi ci globalité dañu dem ba ci jëmmu jamono mu am ay patch groupe bu ne jël ben patch légui borom xam xam yi jël ben patch rek ci patch yoyu yem ci muy jangale ak yar lolou tax mission bi mënuñ ko réussir té suñu histoire réew bokay sét gag bobu mënon na dal ñu bari ba mu dess suñu réew parce que boy sét processus tabax suñu réew avant colonisation bébé colonisation ñëwé da ngay gis né ñi ko saytu doxal ko ci façon bu efficace moy ñi nga xamné moy nitu diiné yi moy serigne daara yi donc mais dafa am nak lu xew digënté bi tuba bi duggé ak biñuy jébalé wat réew mi diko jox ñenen alors amna yu bari yu xew yo xamné yi taxna ñu bédd ñi nga xamné wala ndax dañu leen bédd wala ño bédd seen bop wala conséquenceu politique buñu teureul la ba nga xamné nitu diiné yi en tout cas nekatuñu ay acteur yo xamné yu fess lañu ci projet bu mag bobu nga xamné moy projet wu xettali doom adama moy presu tabax penc moy projet wu fexé ba ñepp ño xamné ni bokku nañu penc kenn ku ci nek dundu go xamné gi dana and ak teranga dana anda ak man bo jangé ad dawrul imamiyya da ngay gis lolou ñu wax ci histoire bo jangé résistance bi ci Seyd Hadji Omar ba ci Ahmed Cheikhou da ngay gis lolou bo jangé jema refondé wat suñu ay réew ci ay ciossane ci ay base yu bess ci Serigne Sou Modji ci
tambalé ci Seyd El Hadj Malick Cheikh Ahmad Bamba bañu bokkal jamono da ngay gis alors rôle bi nga xamné élite bi nga xamné moy élite institutionnelle daf lay jaxal gisuma ci réew en tout cas ci histoire yima gëstu participation ci tabax réew bo xamné bi Serigne ci participer nañ ko ci façon bo xamné daf lay jaxal ma nga doon waxtan ak son ben xarit mu moy wax né dëkk yi nga xamné sancha nañ ko ci cadre mouridisme yegg na ci juroomi téméré dëkk ak nangam yo xamné dëkk bi hepp boko de sét gis gisu doxalinu aduna la ta kenn nit moy dem ñu fekk fa fofu lay teji il c'est à dire efficacité bi dina am ngir mëna def ci nit ñi énergie ngir ñu participer ci sen développement no ngi ci processus su tabax ab dekk bu bess état le mom lepp def nako ci c'est à dire li ñu lay wax ci milliard daf lay jaxal dekk bi fi mu leni mo ngi jébbi ndank ben serigne dara téméré at ci gannaaw wétna ak mbokk mbolom gor ay tol ginnaw téméré at dekk bobu japp naane bokku na ci dekk yi gëna reuy ci aduna bi sans pour autant ñu outil bailleur de fonds sans pour autant institution yu dugg ci avec lepp lu dekk la ci architecture lepp lu dekk la ci fondement yi nga xamné moy saytu nga gis na lool lepp ci conception ben gisine la bo xamné bi dafa and ak théorie bo xamné moko sous-tendre nga xamné alors loolu limu lay won moy diiné limu mëna def bu ñu bëggé tabax université funé la ñuy wër barke demb le ben serigne dara wax né dama bëgg tabax université bo xamné bi day nek tant de milliards alors source de financement bi nek lo xamné li lepp lu jappandal la ci ñun ci suñu biir muy source de financement interne bo xamné bi ñun ñoko mom lebuñu ko ci kenn fu mel ni tay ben pavillon buñu ko bëggono tabax ku ne dinañu dégg ci aduna ñu dem ci xalé Touba bi ñu nogatu ñu lu neñ wax ñu donc loolu lima ci bëgg tirer comme conclusion moy rôle bobu dafa fondamental pour nous mëna soxali suñu réew té tank rôle bobu participer wul ci penc mi réew mi kën duko développer parce que développement lan la moy yegu biir bo xamné bi moy xaptal nit ñi ngir lu ñu song daan ko ngir lo bëgg song ñu am motivation ta motivation bobu tahfiz bobu likoy def ci société bo xamné bi ci suñu société yi la moy ñu déllu sa wat ci donc élite bobu da fa redéllu sé ak doolé ci participation ci orientation ci joxé limu am lepp mais ci yar nit ñi ngir réew mi ñu taxawal ko taxaway bi nga xamné bi mom lañu yaakar jërëjëf Al-Oustad Dr. Makhtar Kebe, ce que tu dis, souche, si on est dans un peuple, si on est dans un chariha, si on est dans un peuple, il faut que tu laisses ton cœur. Puisque ce que tu dis, tu sais que tu peux le motiver les gens. Comme tu dis. Ñu def ben légui ben projet gigantesque bo xamné bi bu ko kenen doon def aduna yeb dañ ko dégg lolu liko ko def moy limuy véhiculer dafa basé wu ci ngëm té da nga wax hadith bu am solo mu hadith wër nga né banu israël yonti bi néna yonti ñoo doon ñoo nekkon seeni politiciens كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء نعم كلما مات نبي خلفه نبي حديث بير كون ليغا واخ سي واخ ييب دال موي وارسنا باي خيل دال سوش بو مننونو سي دك بو مونت دون خامني
vecteur de développement nañu ci société buñu mënti nek vecteur de développement lañ bo xamné bi mënu ñu len baña bayi xel imam al ustad al bahith tahir fall gis nga suñu mag lu mu dugg ci waxtan bi amna solo ma sha Allah yow na xamna tamit yow di nga ci dugg tamit gëna xotal wala gëna yaatal lim wax puisque man sax doylu mais bëggat na ñu wax ma élite bobu nga xamné yow yaay tout sax an nukhba ñom sen rôle vraiment est-ce que c'est à négliger alhamdoulillah oustaz Mokhtar Diérédjeuf mom buy wax duma bëgg mu nopi parce que limi wax dafa am pertinence et cohérence dafa am aussi luñuy tuddé réalisme d'approche manam waqiyat at-tarh limi wax dang koy lamb dat ko kon Diérédjeuf ci approche bobu alhamdoulillah dafa gëna insister ci al itar al manhaji manam wal cadre référentiel bi ci walu l'islam lolou duñu am dara luñ ci wax deugul defena ni ku am xam xam ku sneew de passer abadja day l'islam do wérante ci l'islam day politique wala du politique deugul ya fawuma lolou xagn na ku bëgguta dégg wala yémel nonu mais fimi dané lay jëlé moy al itar tarihi c'est-à-dire dafa am lu am ligéy bu am bañu retrouvé wu ci situation biñu nek ba batu nukhba sax ñukoy traduire ci français élite soko lakone rek ni l'élite rek politique nopi sénégalais lambda bi kim ci ñëk xalaat moy ngalanu Lamine Senghor absolument mais du ci xalaat mukk ki Mokhtar doon wax légui ñom almami Thierno Souleymane Ball ñom almami Abdul Qadir Kane ba ci seeni setat yi mujj ñom cheikhul hajj malik ñom cheikh ahmed bamba ñom cheikh omar fouti ba ci génération yi mujj duñ ko ci xalat li am ba lolu am nak lu grave la waye bi lolu amé aussi lim jur mo gëna té grave moy ñaari question li am ba lolu am moy toba bi dañu ñew note réew mi note ciéddo yi note serigne ci note lepp installer sen état colonial diko doxal ci ñom ci seen bop ak ñu xalaté biñu démé ba japp ni dañu wara dem dañu yar jukki ci biir réew mi ñu japp ni man nañu tataan seen gisin ñu yar leen tagat leen ba wolu leen walaf dina wax ni nak bu wolu won bejjeenam du ko wokoto deug la avant ñuy dem ñu tegg leen seen wet fu ñu dem ag fa and fa ñoom biñu dem ñu jël réew mi te jox leen ko ñu leen tuddé élite ñoñu leen rek leen jang ben culture rek lañu am ben beut rek lañuy xolé ak luñu for mënu ñu représenter le Sénégal traditionnel mënu ñu représenter le Sénégal des morales des valeurs ak luñu bax ay borom xam xam lañu ay intellectuel lañu ay li lañu ay lele lañu agrégé nañu fi nek nañu ay docteur fi nek nañu ay li fi nek nañu mais deug Sénégal bi nga xamni dafay tekki ay valeur dafay tekki demb dafay tekki ay man ak am yu ñu wara développer démé ko adina bi ñoñu mënuñu ko représenter xalal bi jitu moy ci fajaru indépendance yi moy fay bi jitu waaw fay bi jitu wala bok yak la ñëk fa wañ nga damé ci mbañ nga xam nañ ko waxé problème bi jitu ñëk am moy bañu amé indépendance doomi réew momu jangé won ay ñang yu wuté am ay yar yu wuté am gisin yu wuté ño warona tok teug li ñi tuddé le projet de société projet le développement social le projet politique national ñom ñoko warona teug bu lolu amone kon fiñu retrouvé wu tay du am fan lañu retrouvé wu moy mu am ben écart bu sori ben pax mu xoot dik wu yaatu wu dox digënté ñi doxal réew mi ak réew mi ci bopam suñu constitution rek
lumi wax lu ci nek genn rek nga laaj sénégalais ñaata ñoko xam ñi mu intéressé rek ñi ci liggéey mais le sénégalais lambda citoyen simple su bokul ci kuy liggéey ci constitution mu interpellé ko ci nangam wala mu koy jang wala nangam do ko gis mu tuddu ko yonam nekku suñu bakku rew rek buma ko waxe ñu ni c'est pas républicain mais man ma déglu ñaané bañna en tant que kadior limi def ci man suñu bakku rew du ko def ci man parce que li dafa bok ci man bok ci sama ciossane té li nak bokul ci sama ciossane même su féké lañ fa bind d'accord na ci refléter na ma mënuma ko dindi d'accord na ci mais génné wut ci bir balé wul ci sama ciossane fossé bobu rek la la bëgg décrire fossé bobu dafa feñ manam téxaliko gogou dafa feñ ci digënté li doxal réew mi muy nukhba mais aussi dafa feñ ci digënté réew mi moy lan ci biti réew mi ak moy lan ci bir réew mi ñaata convention lañu signé convention yi ñu ratifier ci adina bi boko jëlone tek ko ban convention ci convention yoyu lañu consulter sénégalais lambda bi ba convention bi yobale ko deru mëno ko wax tay l'homme politique ci kanamu peuple bobu da fay defé ni moy naxé mais mom lañuy nax parce que day wax waji di ko ré nan ki dal xamul li xew ci dëkk bi dëgg la parce que dafa am tellement té ku gëna sori gëna yag ci pouvoir gëna dugg xoot ci état yaay gëna ridicule ci kanamu peuple bi bo gisé ki falogul di gëna mëna jubok nit ñi parce que il est toujours là mais ki nga xamné faluna amna ay barrières dox digëm ak société bi touti ki tuké ko tané parce que lu pour mu wax nit ñi dégg ko da fay jafé lima bëgg won fofu rek décrire fofu moy li cheikh mokhtar di wax ci jafé jafé bobu bi mu amé lim nu jural moy cohérence amatul manam soudé benno amatul ci môle bi nga xamni mom lañuy tuddé société ki jang alcorane muy serigne dara bi mi ki mi tuddé serigne dara koku nimi xalaté ak nimi gissé ak limi indi bokul benn yon ak ki nga xamni dafa yaru ci civilisation occidentale té ñom ñaar buñu dajé ci réew mi ñoko bok seeni sañ benn la mais danañu dem ba questionnement am ci est ce sax ki jang alcorane jang diiné warna bok ci li doxal réew mi nit danañ dem ba ag fofu parce que yagga yoré dara da fay tax nga défé ni ya ko mom waye tam ki nga xamni nitu diiné la momit yag ci kehf bi non la koy tuddé xam nga ashabul kehf biñ démé rawalé sen passeport dugg ci kehf mi yalla dalena nelawal ay at bañu génné li leen yalla ñëk natto moy xewi xaliss ba ñoron dafa xewi dëkk ba xamé tuñ ko yéré ñu solon xewi lepp xewi xamatuñu sax fi adina tollu lañuy wax ak la adina di wax bokku lool moy kehf gagné nañu lan seen gëm rawna waye perte nañu lan bokku ñu tay ci ñi défar société oui ils sont absents dañuy bokku wa yatalaqaf wa la yush'aranna bikum ahada moytu len buñ len jappé dañ len di ray dé xam nga lolu moy esprit wu ki nga xamni dafa yag ci kër fu mi dafa yag ci ñu gëm lo ko ni mbax andul ak politique gëm lo ki politique ni politique andul ak mbax té lu bax oustaz tandian foko gis ku bax moko fa indi deug la safani tam foko gis safana ko fa indi nitu safana ko fa indi deug la donc mënuñu défar réew teug ko ci ben kurel ci ben khalatine ba paré jamm di am ci réewma deug la mënul nek deug la parce que incohérence bobu limi jur moy tanatuh dakhili manam xëccio conflit interne bo xamni du jeex mukk wala naxante bo xamni du jeex mukk serigne suñu toge buñ doon waxtaan nga dugg seen biir ñu lay waxal politiciens dañ nan di way dof ñom dal yewuñu xolal diiw dal nangam mais politiciens yi buñu toge dañ nan mais ce vieux là mom yewul ñom kenn ku ci nekk japp na ni mom mos lolu liko andi ak limuñu jural tay moy taxawalu gu yag
taxawalu gu yag taxawalu gu yag go xamni moy fi cheikh mukhtar don waxe legui wara développer rew té levier yi koy développer nek fi mais mënu ko activer mais levier itam nek fi xamni ñom ci seen bop xamuñu ni ñoo wara développer rew mi tay nitu diiné rek ñoo am joxé len nangam ñepp and joxé ko deug la misal mi mu joxé mu leer la bu leer nañ serigne dara serigne muntaka mbake ci la hafizahullah ci la djublo waxam bi mu né dama bëgg université kaddom daanuul té loola amna parce que kaddom da fay ballé ci suñu biir buma koy xol dama yek sama bop ci man ci biiram gis na ni ki jëlé wut lenn fenn andil mako l'islam mi ma gëm sénégal mi ma bok mom fofu la bok lolu la gëm lolu lay représenter ki nga xamni dafa jëlé la lé andil mako fi su ñëwé temps bi may def pour comprendre limu andi ak nanguko temps d'adaptation bobu day fekk projet bi ci bopam day dem deug la kon bo sété fofu kon fofu rek lañu mëna jaar pour développer ñepp fa lañ jaar han gis nga touba bi sen république gi ñu yor processus bu gudd la bu gudd bo jàngé histoire Europe bu gudd jàng sen digënté clergé yi ak digënté les nobles les rois digënté ak prolétaires yi ma ci xex yi limu jur yoon wu gudd la pour mëna génn jur doom ju ñuy tuddé la république mu am révolution am ay dé am ay jafé jafé la république juddou la république momu dafa juddou ci sen biir motax ñom dañ ci gis sen bop duñ ci naxanté ci lanen lañuy naxanté mais ci la république fowé wuñ ko parce que ñom la ñun liñu tuddé république dañ ko jëlé feulé andiko jogé wul ci suñu biir mag ba dem feulé je ne suis pas contre la république je sais mais kouma di contre la république mais dama bëgg wax ni république pour mu tout nek république deug deug diñ de sono il faut mu refléter li nga xamni mom la lambo so démé japon tay ñi ngi wax bo démé corée ñi ngi wax bo démé turquie fep ci adina bi deuk buy dox bo gis likoy tax di dox moy lañu nek ñom gëm ko muy seen ciosan di seeni man di seeni am daño xol levier yi ko mëna activer deugul yi ko mëna yëngal ñu yëngal ko pour développer deuk bi lool rek la lool rek moy secret bi tay nak Sénégal kuy jité politique ku né yow oustad cheikh tandia bu julli joté do xalaat mu jité la yow mi koy jité ci julli gi di imamam buy wax ci politique du xalaat yo balé sa xalaat li fi ak mi nga am ci société bi valeur mënul delu ci and ak nak dañuy joy valeur yi Valérie bo déglo discours politique bi légui ci kanam manque de valeur xalé yaro tuñu politiciens lu leen neex wax dañuy digé luñ dul def dañuy wax lu dul deug ci ñom dañuy def nangam toujours ñi ngi koy jambat mais suñ ko dé jambat té likoy taxa am nanguñ ko def likoy taxa am moy li fi nek ñiko fi indi dañ ko jang indi ko fi valeur yi ñiko am nañ leen boole ak ñooñu ñu and ñoom itam ñu nango bok fofu lay daane sama kaddu moy nitu diine yi soy wax élite diine bi dañu wara bok ci l'action politique wala dañu wara bok le projet politique de manière générale boko day wax sénégalais bi dégg da naan señ diiw bok na señ diiw nek na nangam señ diiw nek na waxuma lool du lool ay initiative personnelle yu ay nit def exploiter seeni man ak seeni deuk ak seeni place ba am ci nangam ak nangam ci walu politique lolou taxul may wax li tax may wax moy valeur yi fi sunu imam bayyi valeur yi ñu am ñun comme Sénégal muy l'islam man nga ci tuddu ngor man nga ci tuddu jom man nga ci tuddu mbax teranga man nga ci tuddu deggu wër man nga ci tuddu ay valeur yo xamni tay dañ ko soxla bu baax valeur yoyu boy jangale sunu mami mom ngay gis ci ñom loolu lañu représenter kañ lañuy tok ba jël ñu jël valeur yoyu
teug ko porter ko pour dougal ko ci sumbu bi nga xamni moy doxal rew mi waxuma la kagn la yobbu oustad mokhtar kebe assemblée deugut oustad mokhtar kebe sénégalais la bu beugé dem assemblée nako wuti absolument mais lama bolé ak mom moy valeur yoyu ñu sék ban dynamique lay créer ak mom ba valeur yoyu gagné nek assemblée refléter peuple bi nga xamni dañu gëm lu bax lool kagn lañuy def lool fofu la équation bi nek loolu nak dafa am ay liguey préalable yu bari absolument yu mu laaj buñu naxul suñ bop sori nañu lool fofu suñu mam yi ñi wax ñoñu raw fouf xam nga ni Cheikh Souleymane Ball bu togué fouta Daniel Modou Horma bind constitution hein wa fouta diko doxal xam nga ni koku wouté na ak señ daara tay té señ daara la won matar ndumbe job mais lat jor buñuy wax lat jor matar ndumbe ko préparer lim doon def yépp ki néwon ci gannaaw moy matar ndumbe job té señ daara la won ak ñu bari ñu mo mëna joxé misal ñu bari ñu mo mëna joxé misal ño xamni xajul ci waxtaan wi mais dama bëgg wax rek ni ñoñu fiñ tollu won demb ci la chose politique la chose sociale ñu diko doxal ci seen gëm gëm ak seen pass pass ak seen mbax bi tuba bi ñoy dañoo fukkan ci ñom lolu té preuve bi moy tuba bi tampulo wu té kenn ci xex ku dul ñoñu parce que dañu yoron projet de société waye li jafé jafé bi du lolu parce que lolu amna ba paré mënatuñ ko refaire mënatuñ ko dello si waye li jafé jafé bi moy ñun ñi leen ñu réclamer donu leen té mënu ñoo ag ci dimension ya ñu agon té ñu bari ci ñun jang nañu dara ji jang tubab bi lam jang mais batay mënu ñu ag ci dimension ba ñëlé agon fofu la équation bi nek fofu la problème bi mom lañuy subir fi mu tollu ñett ñi ñoo waron tok pour tabax réew mi nitu diiné ki nit ki tubab bi yar ak le traditionnel kok tam dañ koy faté amna solo ñun dañu am suñu jikoy demb di ngi doon waxtane légui la souveraineté de la dior ñun bu ñuy jangal la dior ci école dañuy jangal ni la dior dal bob bi fessul won ndax xolal ray bi ni mu amé ndariñ wara joggé Dakar dem ndar mu taxaw ni du fi amé lool lañ ñuy wax pour ñu réer ridiculiser la dior lan la nit ñu ko waron jangalé moy la dior dal moy gor la dior dal mo souverain dekk bi mu yilif kenn waru fe def lu andout ak permission lolu mo nekkon xexam c'est ça la souveraineté est-ce que sous niveau de souveraineté bobu ko jaral wor ko ni mom munul jamar ak tubab bi wor na ko ni amul armée tubab bi am amuko wor na ko ni xex bi fimi mujj moy bakanam dess ci mais valeur la bo xamni tay anamu anañu ak valeur bobu est-ce que ñun niveau de souveraineté bobu sentiment de souveraineté bobu est-ce que man nga ko retrouver wat tay ci ñi doxalal suñu rew mi c'est rare est-ce que man nga ko retrouver wat ci ñi nga xamni ñoo nekk ci rew mi diko doxal wala ñu nekk ci serigne si wala ñeneen ak ñeneen donc loolu lañu wara jangat mais ñu xolé ko beutu critique ak beutu positivité ak beutu bolé tek loolu bu boba loolu moy sénégal vrai sénégal su boba lolou pour développer Sénégal buñ ci soukandiko lu yomb lay doon inshallah lu yomb lay doon pour développer Sénégal lu yomb lay doon yalla may ñi def ay jéggo bi aksi ci lolou xamna nak effort yu metti lay laaj oustad mokhtar effort yu metti lay laaj mais légui li ngeen wax lerna ci képp ko xamné ki vraiment xamna lu leer parce que xamene li ngeen wax et puis te ngeen ay ki mais legui lan lañu wara sadi ñi nga xamene ñoo incarner valeur yoyu ci élite bobu ngeen wax legui ñom la incombé rôle ñu ñew xamal nit ñi né attention ñun kat valeur yi ñi incarner valeur yoyu lañu bëgg mu dox ci réew mi mu dox ci suñu njaboot té pour mu dox suñu njaboot une fois am ay levier yo xamné yi moy ay levier yu am solo yu mu jaar yi nga xamé né yoy mu état rek mako mëna incarner mu ñew wax ak mom né
li kat moy valeur yi nga xamé né moy doxal réew kon dañu bëgg yow nga doxal yi wala dañuy xaar ñom ñu tok ba mu yag ñu xamné mbir mi ngi soxé té fu mu jëm baxul ñu dem ñom tamit sakku lolu ci ñom c'est nan lañu wara def pour ñu def lolu dafa am handicap bo xamné bi bu yomb la mënon nañ ko djéggi xam nga ñoon bi ñuy waja dem indépendance kilifa diiné yi bayyi won nañu xel ci situation bi ñu jëm sen dajé yi ñu dajé avant ñuy dem indépendance entre 56 ba 57 ba 58 ba 59 lañu doon waxtaan yépp yek nañ né réew mi dana mom bopam té dir bi fi tubab bi nekké ba bi muy djébal réew mi mu ngi djébal ay domam wa c'est-à-dire tubab bi ñoo fi néwon après ñu jox ko ñom blaise jox ko ñom gal bay ak ci ñom sengo donc c'est ni nit lañu ko jox bien sûr serigne ci kilifa yi ñu ngi leen doon accompagner ci façon bu waro mais kilifa yi sentiro nañ ni ñu ngi ci situation bo xamné bay du bu normal motax waxtaan yi ñu doon def bok na ci Sénégal gi mom popom ban taxaway la ci diiné wara am kilifa diiné yi institution yu ñu wara taxawal lan mo ci wara nek sen taxaway lolu relation bi dox digënté Serigne ci té dajé won Daru Salam lolu moy discussion bi gëna reuy bi ñu doon discuter xam nañ né ñu ngi jëm indépendance mais ki fiñu tollu ni réew mi tubaab bi ay doomam la koy jébal té ñom santiro nañ né li wara nek moy réew mi tok waxtaan dajalo parce que ñom dañu bédé ko won li nga xamné moy doxalin tubaab bi parce que doxalin tubaab bi mënul dajé ak seen doxalin té tubaab bi upp na leen doolé donc nañu conserver fi donc bu nuy mom suñu bop waxtaan woow nu waron waxtaan ngir tabax institution yo xamné yi dana delu ci suñu demba xam nga tubaab bi Europe biñu bëggé def sen renaissance ñu ko delo ci sen demba bu yagg dem ba ci grec ak romain tabax ci sen demb ñun nak pour ñu tabax suñu tay ak suñu ëlëk ci suñu demb la ñu waron déllu tabax institution yo xamné day bayyi xel su suñu trajectoire historique bien sûr mais loolu lañu deful dañu def prolongement bi nga xamné moy prolongement bi fi colonisateur bi bayyi bu ko défé loolu mënu top ba légui té kilifa yi amuñu doolé ngir peut-être xex bobu am nañu ko ci jëm ñom señ cheikh tidiane ci yalla nako yalla yërem effort politique yi mu doon def yépp jëm fatali réew mi né am na ñeneen ñu fi nekk ñu dul ñi ngeen di gis rek lool rek la woon donc processus bo boy set be bi señ son maam señ hadi ñëwé lettre bi mu bi lettre yi mu mujjë bi denté señ fadlu mbacké cern seydou noro c'est fatma ba maam fallilu ak ñi mu fi néwaloon bokk ak jamono son ba Abdelaziz ak Seigne Abbas Sall la mu leen doon wax mooy nun situation bi nu nekk nii par rapport ak réew moo xam ne wi dañu ko tabax ci gis-gis boo xam ne bii gis-gisu Occident rek la war nañu daje waxtaan ci xool lan lañ ci war def waxtaan woowu moo amul parce que waxtaan boobu du am lu moy créew ñu rapport de force yi nga xam ne moo ko war def buñu ko deful ñele dañuy continuer du dox ñun ñu continuer nek ci pegg bi ñu ne lolu tam dafa am benen handicap handicap bi moy li saytu diine ji wa est ce que diine la saytu wala intérêt ay kurel c'est important li saytu diine ji ñi ñuy wax ni ne ñoo saytu diine ji est ce que diine ji lañu saytu wala intérêt ay kurel parce que intérêt ay kurel mo nandok régime bi mo nandok système bi parce que système bi dana la bayyi kurel bi jël ay intérêt mu bok ak yow mom di doxal intérêt lolu moy le Christian Colomb di jé mo wax ci térem bu le marabu et le prince nga xamné dag may téel fi ma téel la fi
donc lolu liguey bu mag bobu nga xamne mom lañu wala liguey te moy islah biñu wara def réforme biñu wara def ci bir l'islam bi doora andir refondation biñu wara def ci penc mi alors lolu moy difficulté bi nga xamne bi monu top mais mënuñu ko baña def ah oui parce que enjeu stabilité réew mi la enjeu aussi suñu développement ngir mëna mobiliser force réew mi yépp la ñaar yoy rek motax ñu diko def ngir réew mi ci lu sori mu am stabilité parce que nombre bi nga xamné mo nekk ci daara ji ta njang mu sori mënul continuer nekk ci réew bokk ko ki nit am fa ay tol comme ñom nekk fa un spectateur bo xamné bi day sétane lélé ñu mussal la lélé ñu yëgal né si nga bokk bu ñuy def décor bi décor bi ñu wolo yeugal la ne ci affaire bi nga bok buñu paré baye la nga tok nek ci la nga néwon lolu enjeu stabilité le bo xamné bi ñoñu dootuñ ko nangu mën nañ ko subir nak fi mu tollu ni mais ci kanam touti buñu ko waxtanewul ci sago dinañ ko waxtan te fekk andul ak sago te lolu baxul donc lolu effort ñaarel bi moy enjeu mobiliser suñu potentiel tiem nga développer suñu réew xam nga yusuf bu mu ñëw di def islaham bu reuy bobu la mo xal na le tazrauna sab'a sinina daban lool rek moy développement mobilisation bo xamni bi ñëpp dañu ci and nga xamne kuy jox sax do xam lu la yëkëti xam nga amna événement yo xamne bu jox do xam sax lu la yobbu parce que li lay yobbu mo ngi ci sa biir c'est intérieur lajul sa campagne lajul propagande lajul dara bo gisee pays asiatique yi gën ñoo sori c'est parce que li leen tabax lepp moy ngi ci seen demb bien sûr jumtukaay yi nga xamne yi modernité occidentale andi nako jël nañu ko intérioriser ko seen biir mais continuer di dund seen demb donc nan lañuy fexé ba potentiel ti ñu am lepp ñu mobiliser ko ngir développer suñu réew lolu enjeu bu mag la te potentialité bobu mënuñ ko def fekk na al halat diniya c'est-à-dire situation religieuse bi nga xamne mo nekk ci réew mi alors bolaw ñu ko ci suñu teural lolu moy ñun li ñuy wote di wax ne il faut ñu refonder suñu système suñu doxalin refondation bi moy lan moy waxuñu ne sëriñ suñu bayyi li ñu nekk mais nan la ñuy fexé bu duggal len ci cadre institutionnel bo xamné bi les grandes questions yi nga xamné dañu interpréter réew mi alors ñom dinañ ci dégg sen cadeau bu mëne sëriñ ci nak waxal na les associations islamiques yi waxal na l'interpréter mais est-ce que paradoxalul ci réew mu toll na Sénégal nga xamné ba ñu jàngé ken xamul kañ la ci njangum arab nga xamné yegg nañ ci production intellectuelle fo xamné fi li nga xamné pays yi nek ci orient mom lañu doon produire ñu koy produire réew mom ñu dem mom seen bop nit ñi genn fi université bo wax ci aduna bi ñu jàng fa ñuy tabax suñu réew ci fa gëna kawé ci fa ñuy jëlé décision bo dé sét man nga wax né kenn rek mo mësa bokh lu ba yegg fa té sax ci pegg bi la néwon bo génné bo jëlé expérience son excellence Elhadj Moustapha Cissé yalla nako yalla yërëw do amat benen expérience lolu c'est paradoxal ci sunu réew man jang na ci réew mo xamné defena né budu ci pays africain bëgguma ko tuddu amna ci ño xamné suñu ay xalé lañu woon bi ñuy jang fi la ñëw rek ci OCI bi ñu défé Sénégal bu mujjé bi né ci jamono président Ablaye Wade ma ñew gis kenn ko xamne kay ci télévision bi la ko gis ma xamne ki moy ahmed ma ñu néwalon xam nga lan la won bob ministre des affaires étrangères ci réew té xalé la ci suñuy tank mais créé nañu conditions yo xamne yi seen réew permettre né élite bi ñu dajé ci kaw bo démé ci Maroc gi Serigne Daara yi ak ñi nga xamne ñoy élite bi occidentalisé wu mais ñoo nekk ci fa gëna kawé di jël ay décisions donc fofu la bëgg wax né handicap bi ñu am moy tubaab bi fexé nañu ba imposé nu leppam imposé nañu lakam
handicap la bo xamne bi nekatul handicap parce que légui l'élite arabophone à 80% alors mën nañu jëfëndiko lakk bi ci façon bi nga xamne dana leen permettre ñu bokk ko seeni bokk donc lolu ben la mais du lakk bi rek mais c'est-à-dire culture la ak comportement culture la ak comportement ak gisunu aduna bo xamne bi fexé nañu ba gisunu aduna bobu moy bi nga xamne bi moy bi note légui lolu dafa laaj tok waxtaan motax ñun le président de la république bi muy wax waxtaan am ak wa réew mi ñun biñu ko bi dañ ko xamne waxtaan bi gëna reuy moy waxtaan bi ñuy waxtaan ak wa réew mi ngir ñu retrouver wu sen bop c'est-à-dire ñaari pôle yu mag yi nekk ci réew mi pôle yu mag lañu yow bo xamé nombre bi nga xamné bi mo génné ci njangum dara ba dem ci fu kawé ak nombre bi nga xamné mo génné ci njang mi nga xamné mi moy njangum occident bi ba dem ci fu kawé da ngay xamné ñaari kuy lañu wax né ñongi nek ci mbalka il faut ñu waxtaan waxtaan wowo bu ñu ko waxtané mo ñuy permettre ñu am réew mo xamné bi du gëllu gossé du doxé ci ben tank kenn ku ne dang ci gis sa bop bu ko défé ñu def ndank lolu processus le bo xamné bi mën nañ ko liggéey ci fabriquer ay institution yo xamné yi dana dajalé élite bobu ñaari élite yoy ñu tok waxtaan kenn ku ci ne wax ñu nga gisé sa doxalinu aduna bu ko défé dinañ trouver ay équilibre yo xamné kenn ku ci ne da nga ci gis sa bop te du andi bejo buñu ko deful dafa jur bejo fenen te sunu rew amna ci jaar am ci ressource lu ko may ces questions là mu transander ko te fek na ken du mère moromam donc japp na ne benen effort bi aussi moy élite bi nga xamne moy élite dara bi moko wara def moy mo xamne ken du ko jox affaire bi ci plateau way annonce wa amna effort bu muy def ngir jeli mbir momu bon ishara di djunju yi mo ngi feñ sa et là mais du ay djunju yu ñu coordonner te djunju il faut ñu coordonner ko ba nga xamné dinañu am réew mo xamné mi ñiko bokk yépp dinañu gissé di waxtaan kenn ku ci né selon fa nga fété nga bokk ci réew mi doxal ko te pourtant lolu ci demb mag ñi trouvé won nañu lolu même ci tieddu gi trouvé won nañu système bo xamné bi mécanisme yo xamné yi tieddu bek Serigne Daara bek traditionnel bi dinañ ci dajé di jël ay décision yu mag yi nga xamné moy décision penc mi lélé de temps en temps mu am fuñu lalé mais dinañu trouvé ay yoon yo xamné yi dinañ ko waxtane ngir doxalako japp na ne lolou man na dox ba legui aussi ay taan bi jeexna waaw man defena ni waxtane man taan bi jeexna waxtanam amna solo limu wax doyna te rafetna waye dafa am lu sama xel di dem di ngay wax moy bi lolou amul lu juddou lan mo juddou parce que situation bo gis mu wara am te amul day am benen situation bu juddou bo xamni ni du doon bi la neex li judd moy ñaari kurel yi ñaari élite yi élite bi nga xamni mom lañu wax élite diiné moy serigne si arabisan ya tudde len nula neex ak fuñu mëna fété ñu nekk kurel bo xamni tay sen position ci politique ci mashro siyasi sénégal yi moy langane wala mbinanu ca wala langa ca wala bokku ca bu boba da ngay gis parti politique bu ne day am kurelu arabisan am ay serignam mo xam opposition nga mo xam pouvoir nga ñom lañuy def ci yeuf yi moy parti bobu wala gogo ñu sadal lako mais pas bok ci décision yi ñi jël ak xolu lay doxal mbir ma benen kurel bi moy élite francophone la ko mëna tuddé bi nga xam ni ñomit dañu warona nek nit diiné té doonu ñuko li ñi motlé sen manquement yoy moy ku ci am moyen de makk photo won nit ñi maangi dem makk maangi acc boy julli sax photo ni maangi julli boy jang alcorane photo ni maangi jang alcorane et pourtant soxla wuñu won ci yow décor bobu liñu soxla won ci yow moy système bobu système bi limu lacc ci njub nga jox ko c'est à dire ñaar ñi kenn ku ci nek yegna ni lim nek duni té buñu dajé won ci penc mi kenn ku nek indi li nga am
ñu def ko nonu ñu ko génération Serigne Cheikh Tidiane si Serigne Cheikh Gayne Fatma Serigne Hadi Touré rahimahumullah jami'an wa radiyallahu ñooñu génération bobu conscience politique bi ñu amone ba tax leen di woté lolu su delu ci watone ba kurel yi am ko su boba ndariñu rew mi lay doon ndariñu politique yi lay doon ndariñu élite française bi lay doon ëpp ndariñu ké bi parce que conflit interne bob moy jeex ciowlu bari lolou tergiversation bob mom dem ak dik jojo nga xamni demul fenn lolou moy jeex su boba dañuy meuna dem vers le développement yalla na yalla delusi lolou ba xel yi gëna delusi ba nit ñepp meuna tok ci pench mi bokkat rew mi comme ñaari doomi ki xeyon dem dara ki xeyon dem école bu añu an joté ñu bokkat añu bi bu reer joté ñu bokkat reer bi lak seenu lak wax liñu bokku pour defal ko ba ma ngi ñaan yalla mu defal ñu tawfik ba nga xamné yi ñu djublu nga xamné rew mi ci la jëm ñu def ko ci dal ñi nga xamné aussi ñom lañuy dégg sen kaddu ñu wax parce que japp na né rew mi soow mo fi am mais wax amu fi bu ko defé wax jo xamné yi dina gindi nit ñi xamal leen amna ay question yi ñu fogné moy question waxtu yi amna ay question yu ko gëna jamp question yi gëna jamp moy rew mi waxtaan ak bopam ba nga xamné dana déllu kenn ko ci né xam sa demb ñu tek ci suñu tank bu ko defé dinañu tabax rew mo xamné bi ci deer bu gatt ñepp dinañ ko ñé alhamdullilah yalla nañ ko yalla defal ñun ñepp mbokk yi gis ngeen sen waxtaan bi nimu nexé tan bi dem na tay kan yegu ko ci yeen ak man li lim lay wonane moy li ñi waxe lu am intérêt lu intéressant la lu am jëriñ la ci man ak yeen yi nga xamé ne yeen nga leen top kon dal awma lu dul ci sen tour gërëm sama ñaari invité yi al oustad mokhtar kebe al oustad tahir fall di lan ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala mu defal len tawfiq defal len salahu dunya wal akhirah yalla mën nako yalla nako yalla defal yalla yok sen xam xam yalla samal len ko té am nañ ci yaakar bu baax li nak tambali la ma ngi leni jox rendez-vous fokk ñu defat benen suite puisque dañ ko tambali ni tay dafa yatou mawdou bi si jeubi dafa yatou alors fi ak ay jour ñu ñëwaat insha allah taala continue si jeubi gën ko yatal parce que ñu gëna jëgé échéance yi nga xamé né mom mo tax ñuy wax waxtaan way kon légui ma ngi leni sante den gërem yene mbokk yi bu fekké né waxtaan wi rawna len ci talata ji mën nga ko sétana dimanche entre 13h et 14h insha allah taala hada وصلى الله وسلم على عبد الله ورسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته